salaamaaleykum waa ma ne information bi ñu doon wax noonu naan xam nga wóorul woon bi ñu doon wax naan Macky Sall buuru Maroc da ko ne moom mu génn Maroc daal information bi wóorul woon de information validé la Macky Sall buuru Maroc nee na ko nu génn nee na ko tu es un imbécile man daal lu mu ko waxul rek amul. Naby Vision nee na ko c'est toi affaire bi mën naa leen koo liiral nii de woon na yàlla ngeen di dégg Macky Sall va retourner au Sénégal. Retour au Sénégal parce que tu es un imbécile, tu es un salope, tu as tué tout le Sénégalais et tu as beaucoup menti et tu as volé tout l'argent au Sénégal. Il faut retourner parce que Maroc ak Sénégal dañoo am ay liens yoo xam ne kii du ko yàq doomu imbécile bi du ko yàq moo tax ñu ne ko retour au Sénégal ma ngay takki bagaasam nag xaw ma fan la jëm xaw ma Nouadhibou la jëm xaw ma fa la jëm. dafi ne benn dëkk accepté ko Macky Sall mënoo dee Macky Sall il faut nga torox ci digg sénégalais yi ñu humilier la Macky Sall defoo loo xam ne ab dëkk war na laa accueillir li nga fi defoon Hissène Habré xaw ma Hissène Habré président boobu nga defee ne dëgg la mu ñëw làqatu ci dëkk bi nga jàpp ko daal di ko ne ratt kaso teg ko xam nga ki ma leen di wax Hissène Habré nga defe ne yow di nga mucc li nga def ci dëkk bi Imam Ndaw nga toroxal ko ba mu dee ni Macky Sall xam nga ne boo tëddee doo nelaw di nga ñëw ñu téega sa ndey de yow la ñuy xaar sama xol bi neex gi ci ne ba ma ko déggee tey aw ma jàmm. gars yi bëgg naa leen ziar leen information bi ma leen andil moom xam naa que ne dina neex patriote yi lool. ki nga xam ne mooy ancien président du Sénégal di Macky Sall Firawna Sall sax laay wax du ma ne Macky Sall di rafetal tuuti Firawna Sall royaume du Maroc dafay décider mu takk ay bagaasam génn foofu nga xam ne mooy territoire Maroc maanaam Maroc. dafa dàq Macky Sall nee na Macky Sall na takk ay bagaasam ci nu mu gën a gaawee génn fii nga xamante si mooy Maroc parce que nekkam Maroc day indi jafe-jafe ci diggante relation yi diggante Maroc ak Sénégal moo tax royaume du Maroc décidé ne Macky Sall na takk ay bagaasam nu mu gën a gaawee te génn fii nga xam ne mooy Maroc kon Macky Sall fi mu toll nii amatul jëmuwaay. Naby Vision doxanteem buy wër di taxawaan la information bi nag ñu ngi ko jëlee ci source. Peuple 221 fi lañ ko jëlee yi nga site yi nga xam ne ñooy Sénégo ak Sénéweb ñoom tamit reprendre nañ information bi kon mën nañ jàpp ko ne information bi bu fiable la moo tax ñu ne nañ ko partagé yéen kii di Macky Sall dàq nañ ko fële ca Maroc royaume du Maroc nee na ko na takk ay bagages ci ni mu gën a gaawee dégagé foofu nga xam ne si mooy Maroc Macky Sall kon dootul nekkati fële nga xam ne mooy Maroc amatul jëm waaye nag day wër di taxawal parce que Macky Sall baaxul ci kër waxantuma la ci réew moo tax fépp fu mu nekk dana leen yàqal lu bëree bëri moo tax royaume du Maroc décidé mu génn fa li nga xam ne mooy Maroc maanaam Macky Sall daal dàq nañ ko Maroc nee nañ ko na génn Maroc kon Macky Sall ñëwul fi ñu sa ci kaso bi moo gën a sedd ci yow parce que boo demee feneen tey mën nañ laa dàqat comme ni nga dàqee fee parce que yow ab yàqkat nga kon gars yi information bàyyi noonu lépp luñ ci amaat lu yees dinañ ñëw partagé ko yéen Macky amatul fu mu jëm. tabaski ren gii dañ ko annulé du fii ci Sénégal mais fële ca Maroc. Le roi Mohammed VI def na annonce jox ko son ministre des affaires religieuses mu liir ko ba marocain yépp dégg ko maanaam tabaski yii ñu jëm ray xar amul ndax ça fait plus de 7 ans ou 8 ans réew mi dafa nekk ci sécheresse maanaam nam doon tawee tudde ko même ñun ñi fa nekk nga xam nañ ne taw bi à chaque année day gën di néew lii nag tax na lii di septel yi nga xamante ni mooy xar yi di gën di wàññeeku jusqu'à 38%. Donc Maroc n'est même pas en mesure de satisfaire la demande à 50%. Naby Vision loolu nag dafa flambé prix yi ba nga xamante ni si xar yi jaar prix bi ëpp na lii nag le roi bi def mooy li yoon te dafa jàppale famille yi nga xamante ne si mooy seen ay revenu dafa limité te xamante ne si xar da nga koy bëgg a jënd ci ay 2500 dirham le petit bi gën a ndaw 2500 dirham 2500 dirham c'est 150 000 francs CFA donc ñi nga xamante ne xar yu mag la ñuy jënd ça commence 300 000 jëm kaw dafay cher njiit nii lay def xool lii sa demande sociale nga nekk ci xam naa ne Marocains yi soulagé wu nañ surtout néew di doole yi. Abdou Karim Gueye xurum xaxa mooy yara dal lu yàlla dogal safu la toujours yaa ngi gàññ dëkk ci sa kaani di ko lekk bëgg nu ko forcer mëqal sa poobar tabanu ñun ci lem gi la ñu nekk muy président Sonko ak Diomaye suñu xol a ngi sedd bu sa xol naqaree xarul ñi seeni bàyyi daan fayal ci privé tañ bokkoon APR
mënatuñ ko ñi ngi jël seeni doom yóbbu Fuuta nañ leen yóbbu Tambacounda ba xam ko koy yëg ñi fi seeni waajur doon liggéey bu jaar yoon ñi ngi liggéey ba nëgë ni amuñu benn problème mais ku fi toogoon Macky Sall di sàcc alalu askan wi di la ko neexale ngay saaga Ousmane Sonko dal ci kaw sénégalais yi ñu lay jox xaalis nga yaakaar yaate ne sa gat dina lakk ba xëm. gis nga waa APR maanaam combat bi ñu nekk fi mu toll nii mooy waaw nit nga jëlee ko fa ndax àndul ak yow mais yéen vous êtes des imbéciles yéen bi ngeen dikkee ci nguur après Ablaye Wade nan ngeen def da ngeen a raxas ba mu set jël ñi leen doy teg leen fa nguur gi ñëw raxas donte setul jël ñi leen doy teg leen fa. ngeen ni léegi ba ko Macky Sall defee baaxoon na waaye Ousmane Sonko bii ko bëgg a def baaxul pour lan ñu continuer bàyyi fi sàcc APR yi les couloirs la ñi nga xam ne doom ak xaj yoo xam ne fu réew mi tardé lu yàqu ci réew mi ñooma waaye bu leen nu fontoo waay yéen bi ngeen gañee Abdoulaye Wade da ngeen a ñëw teggi gouvernement Abdoulaye Wade ba mu set wecc mboolem fu pas su nekkoon nit nekk fa ku bokk PDS teg fa suñu ñoon pour mën a doxal waa Pastef loolu la ñu def dàquñu kenn ngir intérêt wu kenn dañu falu bees dindi imbécile yi dindi doome xaraam yi dindi sàcc yi fi Macky Sall àndaloon teg fi ñoo xam ni am nañ yàqee ni liñ bëgg ci liggéeyal Sénégal seen compétence mate na ko ñu teg leen fi bu dee nag lii ngeen di jël di ko mani combat saa su ngeen génnee pour fen den leen xamal ni leen ay duulkat ngeen c'est ça la réalité yow Karim Gueye yow luy sa problème bala maa dee jàpp mu jóg di duul naan wala dañoo xeexoon pour Sonko Diomaye Falu da ngay fen Naby Vision yow sa combat yëpp combat naa féq la yaa raw dajal iblis ci kaw suuf doo moroomam kër goo tasagul da nga faa duggagul waaye ànd boo dugg mu tas yow le président Ousmane Sonko yow ak Barthélémy Diaz yow ak opposition bees bi créé nga fi ay émission dooma xaj ji jàllul looy wax Diomaye gàcce jëlee la ca tey nga di sa gàcce gi day rogalaat parce que Sénégal dañoo wax doo ko xam ne ab imbécile nga ab dooma xaram nga c'est ça la réalité Abdoul Karim Gueye fii nga def cagnotte amoo lu passé 100 000 francs foo ko dugal yaakaaroon nga ne dara nga ci sénégalais yi sénégalais wala ne la doo fi xeere ah forcé gi nga ñuy forcé sa bopp di jox sa bopp importance boo mul yow ab dof lañ la jàppee loolu lañ bëgg nga xam ko defuñu la nit fu ñu bëgg nit ña wax ñun duñ la fa dugal dañuy xool ñu sell ñu baax ñi seen xol rafet ñu dugal leen fa mais un dooméram comme toi Abdoul Karim Gueye ñun lu ñuy doyee say conseil lu ñu lay doyee ensemble sa mouvement bi nga ñuy dëkk di nu fen mouvement nitu dëgg mouvement boo xam toujours benn nit mooy présenté wu muy yow kese Abdoul Karim où est le problème ñi nga àndaloon te ñu bëgg lu baax ñëpp te di doomi gor te duñu ay jaam ñëpp dem nañ bala yow imbécile bi rek yaa fi des yow dooma xaram bi kenn xamut loo bëgg say waajur sax dañu am gàcce ci yow lii mooy jur doom mu dee du yara dal waaye jur doom ju mel ni Abdoul Karim Gueye xurum xaxa mooy yara dal lu yàlla dogal safu la toujours yaa ngi gàññ dëkk ci sa kaani di ko lekk bëgg nu ko forcé mëqal sa poobar tabanu ñun ci lem gi la ñu nekk muy président Sonko ak Diomaye suñu xol a ngi sedd bu sa xol naqaree xarul foofu laa yem ak yow nag ndax sama waay nga te sama yox ba gut a bëri ci yow ci respect laa waxee ak yow nag dégg nga ma jàll nag ci doomu xaj yi yoroon réew mi da ngay dégg waa APR ñu ñàkk xam-xam ñi Macky Sall liggéey na réew mi Macky Sall liggéey na mais dafa war a liggéey parce que dañ ko jox tout ce qui est moyen de l'état pour mu liggéey loolu force la bi Macky Sall demee ba xam ne baa doola bu jot nguur xamul yee laa mu jël moyen de l'état boobu jënd ko ay ngànnaay xeexe ko sénégalais ba rey fi li mu fi rey toroxal fi ñu mu fi toroxal tundaay seen biir yu rëy yaag seen leex yu ngand ya naka jekk ma xam ne alalu sénégalais yi lañ jël ñii ñoo ñimee riba te di mbaam hôpital nga lekk Naby Vision forage nga lekk est-ce que yéen a ngi seetlu waa APR ak opposition bu bees bi ak certains médias ba nga ni position bi na woon Ousmane Sonko maanaam seen wax jépp Ousmane Sonko la jéemuñu tegal sénégalais sax lu mën a jariñ réew mi lu mën a développer réew mi ñoom ñi opposé wu laa wax de doora ko ci waa APR ak opposition bees bi Sonko ñoom Sonko mooy seen problème Ousmane Sonko la ñuy bañ a gis mais di ngeen dee gis ko force la te moo leen gën te seeni baay seeni waajur du ñu am ku mel ni Ousmane Sonko ci kaw suuf kooku moom neex naqari la xëy leen rek di ko tudd yàlla di gën di yokk ay darajaam di leen gën di wàccee ngeen di gën a nekk ay wëndëng ci kanamu sénégalais yi parce que loolu ngeen mérito toujours yéen a ngi wane seen jikko ju bon seen arrogant seen bañ sénégalais yi waaye seen soxor jëmale ci président Ousmane Sonko yàlla di ko gën di wormaal ndax moo leen gën a sell seen i waajur vous waa APR ak opposition bees bi ak soi-disant certains médias yi jël position Ousmane Sonko saaga ko ndey rek la gars yi ñimeegul àgg nañ ba ci ak njabootam sax ñu ciy wax n'importe quoi àgg ci bay menacer vie wu waajuram wu jigéen ñooñu nag loolu lañ xam ndax ku sa baay yar ci fen nga màgg ci fen da nga yàgg rek képp kuy wax fenkat lay doon ku sa baay ak sa yaay yar ci manque de respect koo gis doo ko respecté moo dal waa APR moo dal opposition bees bi moo dal certains chroniqueurs moo dal certains médias yi nga xam ne boo leen di déglu doo xam ban réew nga ne mais day jeex loolu force la parce que diggante mars 2021 ba 2023 ci laa xippi samay bët xool ci laa xam ne bandi dëgganu jiite wëyu dëgganu jiite
muy Macky Sall. ba keroog bi ñu ko gañee ay élection laa ne alhamdulilah jëf ju bon am na fay Macky Sall jëf ju ñaaw ji mu fi jëf rek moo tax sénégalais yi pare ci moom. Naby Vision. da nga naan gis ay ministres yu Macky Sall yu réew yu xamadi yu ñàkk a jox cër sénégalais yi gis ay DG yu réew ay généraux yu weedi wëndëng wu jóg ñu nommé la. góor jigéen ya màbb franc-maçon ya màbb wëjëgin ya màbb ñëpp Macky di nommé rek. sàccee ñëw ngar daajoo alalu réew mi xoolal ma Farba li mu am ci milliards est-ce que Macky Sall am na ko. Farba li ñu ko tuddal ni am na ko est-ce que Macky Sall bi jiite woon réew mi am na ko te am na ministre yoo xam ne barke Serigne Fallou ñoo ëppale xaalis Macky Sall ci période bi ñu toll te lu ñu am ci nguuru Macky Sall lañ ko amee moo la xam ne ay sàccanu yoroon. yow poto lampe nga lekk tëli nga lekk hôpital nga lekk forage nga lekk assainissement nga lekk maanaam daal bépp budget bu ñu génnee rek mu jëm ci askan wi yow wut nga ca loo ca lekk. tundaay seen biir yu rëy yaag seen yéex yu ngand ya naka njëkk ma xam ne alalu sénégalais yi lañ jël. ñii ñoo ñemee ribaata di mbaam. comme ñoom duñu découragé waaw lii xew ci dossier Farba politique la ndax Ousmane Sonko moo waxoon Farba bii mooy dernière campagne am ci ay élections. si loolu ay promesse électorale la mais Farba Ngom wax na fii ci lu dara xewul Farba Ngom waxoon na ni fii ni Ousmane Sonko dañ ko war a lijjanti ay mbiram mu jeex éternellement maanaam donte dañ koy rey nañ ko rey bu ko jaree mu jeex. Ousmane Sonko lu mu fi déggul ci waa APR amul dañoo war a rey Ousmane Sonko taal këram reyu njabootam sax dégg nañ ko fi Moustapha Diakhaté dooma xaram bu mag bi wax na fii ni waxuma la Ousmane Sonko mais waa Pastef sax nañ jàpp ñu war a jàpp kaso yóbbu ñin war a rey nañ leen rey. Naby lu ngeen ci wax booba yéen a yor régime bi lu waaye wax baax na tey ngeen di wër télé ak rajo yi di duul waaw Ousmane Sonko li mu wax dossier Farba Ngom politique la waxoon na ni dañ ko jàpp Farba Ngom waxoon na ni fii ni Ousmane Sonko dañ ko war a lijjanti ay mbiram mu jeex éternellement. tey ngeen di wër di duul di wax yéen waa APR mel ni ñun dañoo xamuloon li fi xew manipulation jeex na fi. na jeunesse bi génn na jeunesse bi génn dañu koy wax ñëpp amuñu gat ci jeunesse bi kat.